ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin tey mooy sunu bindu fanweer ak juróom benn ci sunu téere masaalikul jinaan bu Cheikh Ahmadou Bamba yàlla yàlla dooli koy ngërëm te jëriñ jaam yi ci moom. tey noo ngi dugg ci faslun fi tasawufi, buntub tasawuf nga xam ne téere bi ci boppam thème bi ci tasawuf lay waxtaane, lépp lu mu ci wax loola day dellu ci tasawuf. nee na amat tasawufu fa fardu ayni ladal ghazaliyi biduni mayni arkaanuhu naarifu minha sab'a sumtan wa juu'an wa jtinaabal bid'a. amat tasawufu bu dee tasawuf day ndaal mooy bu dee ndaal tasawuf fa fardu ayni faratay jëmm ju nekk la, farata la ci kenn ku nekk, du faratay mbooloo mi ay kenn ku nekk farata la ci yow. la dal Ghazali yi fa al imaamul Ghazali yi bi duuni may ne ci lu dul fen. tasawuf dafa nekk ab pàcc ci lislaam, pàcc boo xam ne du mbooloo mépp la ñuy bokk santandoo leen, waaye kenn ku nekk lañ koy sant. waxoon nañ ne xaaj la ci ñetti xaaji diine yi, diine yetti xaaj la ni ko yonent bi jàngale woon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ba sayyidina Jibril yor melokaanu nit ñëw ci saxaaba yi, nettali war nañ ko ca tàmbali ga ne yonent bi xamal ma lan mooy imaan, lan mooy islaam ak lan mooy ihsaan. ba mu ne ko lan mooy ihsaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ko xamal mooy di tasawuf, waaye nag ihsaan lañ koy woowee. waxoon nañ ne am na ay tur moo xam ne ihsaan ak tasawuf ak yeneen yi am na ñu koy tuddee baatin, mooy li nga xam ne daal moo dox diggante jaam bi ak boroomam subhaanahu wa taala. mu ne ko nag mooy lépp looy def nga def ko ngir jëmmi yàlla, seet ci yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog yàlla. bu fekkee ne xam nga ne gisoo yàllaat nga xam ne yàlla mi ngi lay gis. loolu nag moo di tasawuf. tasawuf ba tasawuf jeex lim lay jàngal lool rek la. kon loolu nag faratay jëmm la, maanaam kenn ku nekk faratale ci yow. booy julli nga jubli ci jëmmi yàlla, booy saraxe noonu, booy tudd yàlla noonu, lépp loo mën a def loola nga seet ci jëmmi yàlla ji subhaanahu wa taala, ndax mooy tax mu nangu ko. bu fekkee da nga cey seet nit ñi wala leneen, loola la ñuy tuddee ngistal, ndax loola mooy bokkaale bu ndaw, ar-riyaa. man al imaamul Ghazali ne tasawuf dëgg-dëgg buñ ko waxee faratay kenn ku nekk farata la nga sàmmonteeg moom, te moo di rafetal, ndax benn xaaj la ci xaaji diine yi. loolu mooy li wér. arkaanuhu ay ponkam naarifu dananu xam minha ca ñoom sabaa juróom-ñaar sumtan noppi, wa juu'an ak xiif, wala boog sumtan noppi ci lu amul njariñ, wa juu'an ak xiif bu digg doomu, wa jatinaabal bid'a ak sori bid'a, wa tawbatan ak tuub, wa saharan ak fog mooy ñàkk nelaw guddi ci naafila, wa uzlatan ak beru dana ko leeral, summa istiqaamatan topp ne coow ca yoon wa. istiqaamatan mooy ak jub, mooy tegu ca yoonu, tegu ca sunna, doo jëm ne doo ëppal doo yeesal. fa ni'mat amut moroom de xaslatan ci jikko moom istiqaama mi. wa zaada dolli na shaykhuna sunu sëriñ ba al yadaaliyu al imaamul yadaali saaminan ab juróom yetteel. te taqwal ilaahi moo di ragal yàlla zaahiran ci lu feeñ, wa baatina ak ci lu nëbb. la yàlla fayal ñu leen sey waaji. nee na tasawuf ci boppam nag am na ay ponk, maanaam tasawuf bu fekkoon mbaar la, mbaar mi poto yi ko téye nee na mën naa la cee wañ. imaamul Ghazali indi na ci juróom-ñaar, al imaamul Yadaali nag nee na juróom-ñaar yi yokk naa ci benn, waaye ba mu ci yokk nag daanaka boo ko seetee moom moo ëmb yépp. ba mu ko yokk moom moo ëmb yépp. juróom-ñaar yi nga xam ne kuy dund tasawuf moom ngay sukkandikoo. bu doon tasawuf am mbaar la, juróom-ñaar yi ñoo koy téye, benn boo ci bàyyi dafa mel ne mbaar mi day daal di weng, ndax poto boobu day daal di daanu. ni nga xamee ne diine islaam juróomi poto ñoo ko téye bu doon am mbaar la ci waxin,
tudd baati seede yi, julli, woor, natt asaka, aj màkk. tasawuf nag lii moo di ay ponkam juróom-ñaar yi. xanaa leneen lu baax loo tudd rek day dugg ci juróom-ñaar yi. Sëñ Tuubaa limoon na ko ca xoqal bukaa wa sumtun wa juucun tawilun baadahu saharun wa uslatun an shuyuuqin bil ishaaraat radiallahu anhu. bu njëkk bi mooy sumtan noppi ci lu amul njariñ. loolu yonante bi moo ko jàngale. ponk yi boo jël rek alxuraan ak yonante bi ñoo ko jàngale. moo tax tasawuf lépp day dellu ci alxuraan ak sunna. yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na bëgguñ cee yaatal genn yaatal gi, waaye gis nga lam waxoon, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. loolu mooy noppi, wax lu baax wala nga noppi. wax lu baax te noppi ci lu amul njariñ. min xusni islaami mar'i tarkuhu ma la yaani. kon noppi ci lépp loo xam ne du la julal njariñ ci àdduna, du la jural njariñ àllaaxira, bal ay duma sax mën naa am la lay jural ak ay jafe-jafe. yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn saxaaba nee na ko, waaw nun moom li ñuy wax suñu làmmiñ yi commentaire yeeg yooyu débat yi, loolu yàlla dañu koy xisaaba, dañu koy laaj. yonent bi ne ko de yow de yàlla na nga dee rek. waaw yàlla na nga dee. ndeysaan shakalat ko ummuka. arab yi dañ daa wax ne wala way xakka. waaw bu dee léegi ci suñ jamono ji mooy li mag ña daa wax, diw de yàlla na dee rek. waaw yow de yaa réer, yow foofu nga toll ci lii da ngay ak sa commentaire yi ngay wax ak yi ngay bind ak loolu daal du dara, lu ñuy wax ne lii rek mu jàll ci ngelaw li déedéet. yonent bi ne ko xanaa xamoo ne ñii dugg sawara ñëpp buñ seetee la leen fa dugal mooy wax ju ñu wax, seen ngóobitu làmmiñ. waaw daanaka rek ñi dugg sawara la ëpp, waaw mooy la nga ne 80% ca la leen dugal sawara mooy seen làmmiñ wax lu jaaduwul rek dere jàmburi commentaire lu ne nga dugg ca. ndeysaan. moo tax kon noppi bokk na ci ponk yi ci lu amul njariñ. wa juu'an akub xiif, mooy xiif bu digg doomu. dañoo seetlu ne doomu aadama bi lu ci ëpp buy def tooxi doonam, buy def ay moy yàlla rek day fekk biir ba fees, lekk ba suur, naan ba màndi. loolu boo ko defee rek am po ak i caaxaan day daal di dugg sa xel mi nga daal tàyyal ci jaamu yàlla. moo tax bu ngeen seetloo bew ku koy def rek day fekk mu man boppam. ku ñàkk ñaara lu néew la ñu ne kii daa ñàkk waaye daa bew, jafe la. même bu fekkee jikko jàng ca moom du mën a feeñ, wax ñàkk gaa tax waaye heure boo amee am kër gu rëy, am nangam bu la yàlla dimbaliwut ngay lekk ba suur di naan ba màndi rek ngir topp yàlla, bàyyi ak mooy day xaw a jafe. moo tax ñu ne bakkan ba ko yàlla bindee, yàlla laaj ko ne ko man maay sa boroom, yow yaay jaam bi. bakkan ne loolu nanguwu ko. yow yàlla daal yow yaay yàlla waaye man maay man, yow daal yoral sa bopp ma yor sama bopp. nee na suñu borom jox na ko mbugal mu ne, dugal ko ne ko sawara, lu ne def na ko waaye daal suñu borom ba mu ko xiifalee rek la daal di toroxlu nag daana yow yaay buur bu màgg bi, man maay sa jaam bu xeebu bi. ñu ne bakkan kon ndekete bokk na ci liñ koy mbugale, liñ koy tërbiya mooy xiif, waaye nag xiif ba na yem. waaw xiif ba na yem. li al imam Busiri wax, fa rubba maxmasatin sarud min at-tuxami, loolu baaxut. xiif bu ëpp baaxut, na yem. xiif bu yem Seydina Ali moo ko jàngale. nee na mooy bala ngaa lekk na nga yëg ne moom xiif nga bu baax, wax dëgg yàlla. li fekk yaa ngi sant ni nga mel ni mën ngaa wëy, nee na bul lekk. boobu rek Seydina Ali wér-gu-yaram sax la doon jàngale nag. nee na su ko defee loola dana tax nga bëgg ñam bi, waaye booy lekkit bala ngaa suur, bala ngaa yëg ne suur nga bàyyi. waaye ñun liñ xam mooy lekk ba sa xel dal, mooy njóobeen yi. waaw lekk ba sa biir fees, li fekk defoo ko da ngay def ne suuroo, fekk daanaka boo lekkee lu yam rek da nga yëg ne yow mii sant nga, wax dëgg yàlla, waaye nag sa xel du dal, da ngay continuer. kon bala ngaa lekk na nga xiif, te booy lekk bala ngaa suur na nga jóg. loolu mooy xiif bu digg doomu. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga daraan naafila bay daanu te ñekkutoon lu mu lekk moos ngir ab xiif. ndeysaan. nee na woon it luñ la mën a nettali ci bis pénc ba tar yaag yu mettee yépp, nee na la woon ne ku daan xiifal boppam ngir jëmmi yàlla kooku du ca bokk, da koy dégg rek. ñetteel ba mooy lan? mooy teet bidaa mooy lan? mooy lépp loo xam ne dañ koo sos te bañ ko xoolee mënuñu koo dëppaleeg alxuraan, mënuñu koo dëppaleeg njàngale yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. njàngale yonante bi sax alxuraan ci lay dugg nag. lépp loo xam dañ koo créé sos ko te amoo fenn foo ko mën a delloo, du ci alxuraan du ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, loola bidaa la, loola bàyyi. is jumia al xayru fi littibaa'i, mboolem lu baax mi ngi ci topp yonante bi, waaye nag wa jumia al sharru fi libtidaa'i, mboolem lu bon mi ngi ci topp bidaa. loolu mooy ñetteel bi. ñeenteel ba tawba moo di tuub nag moo waroon a jiitu, maanaam moom la ahlu tasawuf di jiital, ndax tuub mooy raxas ndab li bala nga cay defoo ñam.
lii lépp bala ñu ko wax kat day fekk tuub jiitu. tuub mooy lan? mooy ki dem ba gis ne moom mii yoon wi mu jaar baaxul, moom mi ngi topp adduna, mi ngi topp mbumbaay gi, mi ngi topp rek nit ñi, mi ngi bëmbastalu rek di dem. mu xalaat bis penc, xalaat bàmmeelam, xalaat jafe-jafe yi mu aram, xalaat ne nii mu mel nii bu dee woon tey jii du baax, wóoluwut boppam. léegi damaa bëgg a soppi aw doxin. kooku la muy njëkk a def, kooku la ñu tuddee as-saalik, la muy njëkk a def mooy tuub, mooy raxas ndab li, mooy li fi nekkoon na ko effacé ba mu set. léegi mu fas yéene duy lu baax. waaw ndab li da ngaa ñëw fekk mu taaja def ndox mu nëx, ay wallax njaan nekk ci ay nangam, kooku bul jekki-jekk sottiwaat ci ndox ba tey day yàqu. ngay jël bool bi raxas ko ba mu set, waaw def ci eau de javel désinfecté ko ba mu set, nga doogu nuy ndox moom dana la jariñ. loolu mooy tuub, mooy génneel raxasal li fi nekkoon ba noppi. waaw moom la ñuy taxliya ak taxliya. kon tuub mooy jiitu lépp. wa saharan ak foog mooy guddi gi nga wut ci diggante boo xam ne da ngay xañ sa bopp ay nelaw ngir jox ko yàlla. yonent bi salaam ba muy lim yu baaxee nee na bokk na ci jëf yi gën a baax mooy nga bàyyi ba nit ñi sàggan nit ñëpp tëdd di xàndang di nelaw yow nga jóg di wéetal sa, ndax booba da ngay wéet. waaw maanaam jaamu yàlla googu ñu néew ñoo koy def, ñoo ko man ñëpp a ngi nelaw daanaka, yow nga jóg di wéetal yàlla. moo tax alxuraan tagg leen tatajaafa junubuhum anil madaaji'i ak wa bil ashaari hum yastaghfiruun nangam. waaw tagg leen ci alxuraan ñi nga xam ne dañuy ñàkk a nelaw. loola nag sa kem kàttan, bu fekkee sa wér ak sa liggéey may na la guddi gépp baax na. bu la ko muy doonte da ngaa yeewu jàpp julli yaari rakka dongu bu ko xeeb. waaw ñaari rakka sax dee su ko dong, loola doy na sëkk. téewul nag koo xam ne da ngaa nekk ci ab liggéey nga xam ne sa liggéey mayu la ko, ndax nag ngay liggéey bëgg a fanaane naafila, loolu mënta nekk. boo yeewu doo mën a naafila, doo mën a liggéey, te liggéey bi ngay liggéey di ci dund ak sa njaboot gi moo ëpp doole naafila gi, moo ko ëpp doole. kon nooy def da ngay góorgóorlu ba jullig timis ak jullig gee nga di ko defee ci mbooloo. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku koy def yaa kuy taxaw yaa ko fanaane naafila yéen a yem. ba mu des nag ki fanaane naafila ba noppi nag dem julli gee ak timis te mbooloo ba, kooku moom kon dana la raw, ndax li nga def da koo def ba noppi yokku ca leneen, ñàkk a nelaw. nee ñu boo ko mënul sax nga yeewu ci guddi gi def benn téeméeri subhaanallah wala nangam, ba tey neen dana ko wuutu. wa uslatan ak beru moom dana ko indi léegi. beru mooy saa yoo xamee ne gis nga ne adduna dafa jaxasoo ba boo jaxasoog nit ñi danañ la yóbbaale ci seen caaxaane yi nekk ak seen commentaires yi, yóbbaale ci nga jëw, yóbbaale ci ndax dañuy débat ne nangam, su ko mënoo ñàkk wax ca débat ba nga wax ca dara mu nekk ab jëw. ñaar bu ñu la dugalee ci coow rek boo wut ni ko da nga wax loo xamut. su boobaa nag te boo beroo di nga mën a jaamu yàlla ni nga ko waree, am na lu ñu sant ci beru. waxuñu la nag yow képp nga beru di tëju fenn, déedéet, mooy nga wattandi ko ab jaxasoo bu bari rek ak débat yeeg fréquentation yi. sëñ bi dana ko leeral fay ci ginnaaw. suma istiqaamatan topp istiqaama nag mooy tegu ci yoonu doo ëppal doo yéesal. ba tey loolu lu jafe la, lu ci ëpp nit ñi dañuy ëppal lool. mu dëggee ci tarixa yi nga gis nit koo xam ne naan man ab taalibe Sëñ Tuubaa, waaye da nga gis ne day ëppal ba di ci dugal ay bokkaar yàlla lu ne. nga gis koo xam ne day yéesal, moom day jàpp nit yàlla du leen teg fenn, day jàpp daal alxuraan daal moom saahir la, alxuraan mënoo cee faju, mënoo cee dara, ak li man daal mooy da nga koy jàng dégg maxanaay mu mën laa boo ko mënul nangam. kooku dafa yéesal, dafa néewal mbir mi. maanaam am na ñoo xam dem nañ ba ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax maanaam moom ci jëmmam amul dara lu ñu war a barkeelu ci moom wala dara nangam. moom yàlla da ko yónni woon, li muy jariñ daal mooy ñëw ne yàlla ma yónni lii, la la jariñ mooy nga topp loola, jeex na, amul lu ñuy barkeelu ci moom wala di ñaan ci déedéet. ba ca kii nag mooy diggu doomu nag, mooy mbir mu nekk nga jox ko àqam, doo ci ëppal doo ci yéesal. istiqaama lu nekk nañ ko santaane nga defe ko noona, doo yokk doo wàññi, mooy ne coow ca yoon wa, doo ëppal doo yéesal. moo tax ma ne fa ni'mat xasla, istiqaama mii day baax na lool nit ki jikko woo ko. al imaam al Ghazali nag daana yokk naa ci ragal yàlla ci zaahir ak ci baatin. ñu ne ko def yow kay loolu da nga naan tëj naa ko, ragal yàlla ci zaahir ak ci baatin moo ëmb yee. nit ki boo ragal yàlla zaahir ci baatin, kooku mooy noppi ci lu amul njariñ, mooy xiif bu dugg doomu, du nangoote lekkati ba biiram fees, day wattandi ko bidaa, kooku day tuub, kooku day ñàkk nelaw, kooku day beru, kooku day def nangam. kon taqwal ilaahi zaahiran wa baatina, kooku moom mooy lépp. boo ko waxee moot kon al imaamul Yadaaliyu dafa tënkaat mbir mi. mu ñëw nag léegi ci beru al uslatu gee mu la jàngal. mu ne watajibu dana war al uslatu beru in xaafa ndeem ragal na alfata cem si mooy nit ki ala fasaadi diini ci yàqu diineem in sabata ndeem sax na aw daxaloo wala ñu tàbbi ñoom nit ñi fii fitnatin ci fitna xat saxulat yoo xam ne diis na wanaata lottu na moom waa ji xan dafiha walis jañ fitna ji. wa illaa bu lii amul nag xarumat kon beru day araam, saa yoo xamee ne gis nga ne adduna yàqu na yàqu goo xam ne foo toog ñu dugal la ci ak mooy yàlla wala wax loola loo xamut
wala nit ñi dañoo xaajuloo def ay groupe ñee naan ñee baaxuñ ñee naan ñee baaxuñ waxaalati yahuda laysat nasara ala shay'in waxaalati nasara laysul yahuda ala loolu day ba jamono day am foofu def ay kuréel ku nekk na sama kuréel doo nga baax kuréel man baaxut yéen ñëpp da ngeen war a bàyyi li ngeen nekk kenn nangam te ñoom ñëpp ay jullit lañu ah te boo faree fee ñu ne la nangam boo faree fee ñu ne la nangam kooku daal di équilibre nag équilibre nekk ci digg bi bañ a parparloo far nag baax na moom far mooy saa yoo gisee ne lii kat dafa dëppook alxuraan ak sunna nga ànd ca loola waaye nag képp ko dëppook alxuraan ak sunna nga bàyyi ko ca loola donte daa jaar yoon wu bokkut ak loola nee na beru nag saa yoo xam ne dëkk bi mel na nii wala jamono mel na noona nga ne saa yoo jaxasoog nit ñi ñu yàq sa diine wala ñu tàbbale ci ay fitna ak ay xuloo ak ay nangam te yow kat loola lottu nga ci mënoo koo jeñ lañ lay yàqal sa diine mënoo ca dara da nga ca tàbbi te doo ko yëg sax mën naa am fitna dañ lay dugal it mënoo ca dara mënoo koo dindi su boobaa kon beru day war waaw téye sa bopp nag wattandiku ay jaxasoo lu dul la mënta ñàkk loola day war la mënta ñàkk mooy la lislaam santaana bu ñu la yëgalee xewu jàmm nga dem boo bëggee dem jënd wala bëgg a jaay nga def ko boo bëggee liggéey nga liggéey waaye nga wattandiku nag jaxasoo bu ëpp bi nee na su boobaa jaxasoo bu la wóore ne boo jaxasoog nit ñi ñu yàq sa diine wala ñu tàbbal la ci ay fitna joo xam ne doo ca man dara subaa jaxasoo ba dafa war mooy boo ko defu da ngay am bàkkaar bu fekkee nag lii amut kon jaxasoo ci boppam dañ koy tere waaw bu dee boo jaxasoog nit ñi da nga ca mën a jariñu te doo ci jële benn lor te duñ la dugal ci fitna wala mën ngaa wattandiku fitna yooyee su boobaa kon dañ lay tere nga beru sa ruq rek déedéet nga beru sa ruq déedéet dañ la koy tere waxal ndax nag isa man tafayaa ndeem dàqu na ñoom ñaar ñii mooy yàq duñ yàq sa diine duñ la dugal ci fitna ñaar yooyu bu amut léegi nag fal afdalu kon ndax la gën xultatuhu moo di jaxasoog nit ñi li kas bi xayrin ngir fàggu aw yiw ci ñoom yaxsul woo xam dana amee ca jaxasoo ba aw afdal wala boog la gën sax al uslatu mooy beru rek lil fawaidi ñeel njariñ yi aydan ba tey li muxlisil ñeel bépp aji sellal murid di nga ko aji nam ma jëm ci yàlla aabi di nga ko di ab jaamu kat yàlla waaw léegi nag nga ne ko waa xam nga fee dana la bu la wóoree boo jaxasoog nit ñi yàq sa diine wala ñu dugal la ci fitna joo mënul dara beru day war day nekk lu war nga ne ko waaw léegi bu fekkee ne nag su ma jaxasoog nit ñi duñ ma yàqal sama diine duñ ma dugal ci fitna su boobaa looy àtte bi ndax ma dem jaxasoog ñoom ngir mën a am ci ñoom yiw ndax nit ñi boo jaxasoog ñoom di leen dimbali di leen defal dara léeg-léeg nga jàppale leen ci dara wala ñu jàppale lool ay njariñ la te mën nga jële tuyaaba ndax loolu moo gën wala boog ba léegi rek ndegam mucc xaw naa jafe ba léegi rek daal beru xaw a téye sa bopp ci yu bari ngir njariñ ya ca nekk mooy xëy na doo rëccile doo tarxis ba dugg ca tarxisee nit ñi di tarxisa ndax loolu moo gën ñu ne su boobaa de duñ la wax bee moo gën duñ la wax bii moo gën dañ lay indil dañ lay xaajaleel mbir mi dañuy xool waa ji ci boppam fan la niveau am toll fan la ngëm yàllaam ak tawxiidam ak njubam fan la toll mooy dañuy xool bu fekkee ne waa ji gis na ne bu jaxasoo ca mbooloo ma bu ñu nee jaxasoo gi nag waxuñu jaxasoo fu ñuy mooy yàlla déedéet mooy jaxasoog nit ñi rek bu fekkee ne boo jaxasoog moom diineem du ca yàqu wala mën naa sàmm diineem ba diineem du ca yàqu te bu beroo tamit beru gi moom du ko jural lu bari te bu jaxasoog ñoom mën na cee jële tuyaaba ndax xëy na mu ngi leen a jàngal wala mu ngi leen a taxaw ca dara wala nit ñi dañ koy yittewoo dañaa ko yow jaxasoo moo gën ci yow ndax jaxasoo gi seetlu nañu du ko wàññi lu bari te beru gi amulu ko njariñ lu bari daanaka xanaa lu dul njariñul bakkan rek ndax boo beroon nit ñi luñ la tooñ lu ñu def dara gis ñoo xam ne dañuy bëgg yëfi tubaab dañuy beru fu ruq nga xam ne kenn du leen yàqal dara kenn du leen def nga kooku nit ñi du njariñ ci moom dara dafa neex nag bu fekkee ne kon kooku dañaa ko jaxasoo moo gën ci yow waaye bu fekkee ne wax dëgg yàlla bu jaxasoog ñoom kat wax dëgg mën nañ koo tarxisloo la ñu yóbbu ko ci dara te moom bu beroo ci lay gën a mën a xalaat boroomam ci lay gën a mën a def ay jaamu yàllam ci lay gën a sellale tey nekkul ku nit ñi soxla nga war a jàngale xam wala dara wala imam nekkul ku mel noonu nga nit ñi moom faaw nga jaxasoog ñoom ngir mën leen dimbale kooka dañaa ko yow de kon beru moo gën ci yow kon noonu lañ koy xaajjalee loolu la sëñ bi di waaj wax ci ñaari ci bayt yi ñu jëm moo tax ma ne isaa afaadat ndeem jariñ na fikratan xalaat maanaam beru gi isaa afaadat ndeem jariñ na moom beru gi fikratan xalaat lu jëm ci wàllu diine ak wàllu yàlla walam yutiq te attanut moom waa ji ala azan naasi ci loru nit ñi bi sabrin ci muñ yattafiq boo xam dana dëppoo walaysa za tarafuin te déer muy borom ak rëy rëylu borom ak yëkkatiku borom ak seer seerlu ca beru ga bihaa ca moom beru ga walam yuxtaj te aajo woowuñ ilayhi jëm ca moom
lil masaalihi ngir soxlay nit ñi. wala masaalih mooy soxlay nit ñi moo xam àttekat la wala ab jàngalekat la wala imaam la naam nee ma waaw kon su boobaa beru ko moo gën. gis nga ko mooy la ma waxoon rek mooy bu fekkee bu beroo ci lay gën a mën a wéetal boroomam te bu jaxasoog nit ñi tooñ yi koy nit ñi tooñ ak lor yi ak wax yu ñaaw yi muy dégg loola moom attanu ko te beru gi muy beru tamit jubluwu ci di wane ne moom dafa rëy moom daa gën nit ñi dégg nga wala boog muy wane ne moom dafa dëddu wala nangam jubluwu ci loolu di tëju ñu naan ma nga nee bu génnee loolu jubluwu ci loolu te it nekkul ku nit ñi yitte woo bay soxla woo ci moom subaa kon kooka beru ga moo gën. gis nga sart yooyu yëpp mi ngi noonu. amma isa sabara ndaal ne muñ na moom waa ji ala asaahum ci seen lor ndaal ne mën naa muñ ala asaahum ci loru nit ñi boo jaxasoo ñoom faaw ñu lay def ay mbir léeg-léeg bu fekkee mën naa muñ seen lor walam tufidu te jëriñu ko fikratan ak xalaat wa nasaran ak settantal aw innahu wala naka moom xasada jublu na ci beru gi li tarafax ngir yëkkati boppam rek bihaa ci moom lima fiihaa ngir li nekk ci beru minat tamattuxi ci xéewlu ndax kenn du la tooñ kenn du la def dara fan nu di bar kon soppeef na xultatuhu ak jaxasoom in salima ne mucc na min kulli afatin ci bépp gàkk-gàkk xawataha boo xam ne làq na ko moom beru fa alaman na nga xam dégg nga ko mu ne nag bu fekkee nag waa ji wax dëgg yàlla nit ñi mënuñu koo lor wala lor yi moom àttan na ko mën na koo dékku te beru geet du ko jural résultat bu bari xëy na bu beroo sax day fi ne am na ñoo xam ne bu ñu wéetee ci la ñuy xalaat lu ñaaw waaw ñu bari seen xel day nekk ci lu ñaaw wala mu nekk ci ay fooye seen bopp wala nangam loolu la ko waral mooy wéet ku mel noonu kooku beru baaxul ci moom. kon bu dee àttan na lori nit ñi te wéet ga du ko jariñ dara mën naa am sax ak mooy yàlla koy gën a yokk wala sax moom beru ga mi beru ndekete rëy rëylu rek la ci jublu di wane ne moom dafa raar dafa jafe di tëju ngir ne ñu ni daa jafe ngir bu génnee ñu ne nangam loola rek la ci jublu ak tamit ngir mucc ci xéewal gi nekk ci beru nga xam ne boo beroo nit ñi duñ la sonal doo dégg seeni coow doo dégg jeew yu gone yi nangam yooyu yëpp doo ko dégg loolu doo nga tax muy beru kooku subaa dañ naa ko bàyyil beru bi tey jaxasoog nit ñi ndax yow beru bi lor nga ci jële ndax rëy rëylu ak bëgg adduna ak bëgg daraja nga ca jële tey tuyaaba mi ngi lay raw jaxasoog nit ñi léeg-léeg ñu di la tooñ léeg-léeg nangam loola ci ngay ëppee tuyaaba kon demal nga jaxasoo ji ci sartum nag gàkk-gàkk yi nekk ci nit ñi ñu koy mën a moyloo yàlla wala ñu koy tarxis loo mucc na ca ba noppi amma isa maakaana ndaal dem nekk na moom waa ji muxtaajan di ku ñu aajo wala hoo jëm ca moom li ajli islaahin ngir yéwénal mbiri nit ñi fa uji ba kon war a lees na jaxasoog nit ña lëxoo ñeel ko bu xadara darurati kem lor ja la mënta ñàkk ka taalimil wara ni nga xam na ni ngi jàngal mbindeef yi wakal jamaati ak ni ngi jiite mbooloo ma rawaahu solo na lii nettali na lii man daraaka ka xam kon al imam al Xasaali lay dellu ndax tudd ko dafa indi damir ji rek nee na nag bu fekkee ne waa ji boroom xam-xam la bu war a jàngale wala boog nit ñi dañ koy faral di soxla mooy yéwénal ñaar ñu xuloo wala jëkkër jabar ñu xuloo wala kër gu am jafe-jafe wala miraas ya moom faaw mooy ñëw di lijjanti nit ñi wala daa war di waxtaan nit ñi ci wàllu diine wala boog mooy kilifa diine gi nga ne nit ñi moom la ñuy déglu kooka nag moom mënta beru kon kooka faaw muy génn di jaxasoog nit ñi di lijjanti seeni mbir waaye su boobaa nag man la mënta ñàkk rek loola mooy waajib ci moom la mënta ñàkk bu defee la mënta ñàkk ba noppi nag la ca des nga xam ne moo ko moomal boppam loola bu ko neexee mën naa beru di wéetal boroomam kon loolu moo di beru kon dafa am ay charte néew njëkk nit ki jékki-jékki tëju wala ngay ak gone gu ndaw tàmbali tëju sa néeg bu lekk jotee ñu jox la nga lekk jeex na nga tëjuwaat loolu amul benn njariñ kon nit ki da ngay lu nekk rek day équilibre nga xam lii lan lañ ci bu ñee beru lan lañ ci jublu ak yan charte lay tënku nga doog koy def loolu lu mat a bàyyi xel la wallahu taala aalam